خادم لا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى سماة وخير سؤال عبد الله خادم الرسول أحمد بامبا دنيا وأخرى سماة وخير سؤال خادم لا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى سماة وخير سؤال عبد الله خادم الرسول أحمد بن بابا أخرى وخير سؤال خادم أبلي سفينة البشير مكة بكل الجنة كل الجنة من دارة المنن يا سلمنا سفينة بكل الجنة كل الجنة من دارة المنن منني أسل منا خادم كيروغ لسيخ بامبا تبيجي جو كونغو قبل بسال واتش نيما غونغو أحمد بانبا أحمد بانبا قبل بسال واتش خادم يا ماتا دويلو يا gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi samaay mata doylo Cheikh Ahmadou Bamba gaaw nooy wallo yow rek a béguloo rabbi sama sëriñ bi yaa mata doyloo yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi samaay mata doylo Cheikh Ahmadou Bamba gaaw nooy wallo yow rek a béguloo rabbi sama sëriñ bi yaa di dëkkaale Allahu taale yaa mala taale yaa saadiyaay di dëkkale Allahu yàlla Allahu taala yaa mën a daale yaa sadiya sëriñ bi yaa di dëkkaale Allahu taale yaa mala taale yaa saadiyaay di dëkkale Allahu yàlla Allahu taala yaa mën a daale yaa sadiya sëriñ bi say wax laa doyloo maa fuus ngay solo yàlla la wayloo yaa saadiyaay wax la doylo Cheikh Ahmadou Bamba amus ngay solo yàlla la waylo yaa sadiya sëriñ bi say wax laa doyloo maa fuus ngay solo yàlla la wayloo yaa saadiyaay wax la doylo Cheikh Ahmadou Bamba amus ngay solo yàlla la waylo yaa sadiya sëriñ bi say wax laa doyloo maa fuus ngay solo yàlla la wayloo yaa saadiyaay wax la doylo Cheikh Ahmadou Bamba amus ngay solo yàlla la waylo yaa sadiya sëriñ bi wér nga taxawaay wér nga taxawaay ngeen gi weeru waay yaay defal sawaay xayra na maay nga taxawaay Cheikh Ahmadou Bamba ngi weeru waay yaay defal sawaay xayra na sëriñ
bi wér nga taxawaay ngeen gi weeru waay yaay defal sa waay xayrana maay Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ bi wér nga taxawaay ngeen gi weeru waay yaay defal sa waay xayrana maay Ahmadou Mbacké sëriñ bi waajul la weetal nga dey ko weetal di ko matal xayrana maay Cheikh Ahmadou Bamba borom Tuuba boole nañ ko gaynde gaynde ga mel nem xar boole nañ ko gaynde gaynde ga mel nem xar mu mel ne moo ko yaar waxtal xanaay Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba borom Tuuba boole nañ ko gaynde gaynde ga mel nem xar mu mel ne moo ko yaar waxtal xanaay Cheikh Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba sëriñ bi waajul la weetal nga dey ko weetal di ko womatal xayrana maay Ahmadou Mbacké di ko womatal sëriñ bi sul nañ ko cim yeer foog ne fa lay ter mu xëy mel ne weer ma albaraay Cheikh Ahmadou Mbacké di ko womatal sëriñ bi nag wañ ko booleel nag wañ ko booleel nag wañ ko booleel aka gaawa jeeyal Jibril la dajeel bila hanaay Cheikh Ahmadou Mbacké ba xam ko gantu moo di ab rëtëleelu liyaay Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba moo di ab rëtëleelu liyaay borom Tuuba kenn du ko gëstu ba xam ko gantu moo di ab rëtëleelu liyaay ko gantu moo di aburatu sëriñ bi nag wañ ko booleel ak gaawe jeel Jibril la dajeel bila hanaay nag wañ ko booleel Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ bi yaay ki ijara woo ngir yaa sori woo mbenga mu bawa min si samaay Cheikh Ahmadou Bamba Tuuba yaa wéetal Yàlla Asa wa jalla man tay ma wayla isa sana ya wetal Yàlla
Ahmadu Bamba asa wa jalla asa wa jalla tey ma wayna bisa sana Tuuba yaa wéetal Yàlla ya wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla man tey ma wayla bisa sanaay ya wetal yalla Ahmadu Bamba asa wa jalla Cheikh Ahmadu Bamba tey ma wayna bisa sana sëriñ bi yaa jara tàggal Yàlla la màggal wayla nuy bégal yaasal xinaay ya wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla man tey ma wayla bisa sana sëriñ bi yaa jara tàggal Yàlla la màggal wayla nuy bégal yaasal xinaay wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla man tey ma wayla bisa sana borom Tuuba say waxa yiwe say wa xayibe say jëfa kawe say jëfa kawe nanga nu gaawe mil na luwaay ya wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla asa wa jalla tey ma wayla bisa sana borom Tuuba say waxa yiwe say wa xayibe say jëfa kawe say jëfa kawe nanga nu gaawe mil na luwaay ya wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla asa wa jalla tey ma wayla bisa sana sëriñ bi yow rekk wara way xayral wara ka nga dara fawqa samaay ya wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla man tey ma wayla bisa sana borom Tuuba loo way la miin loo wayla min wa xuurul xayni hurul hayni rim ko jinaane feelar xiyaay loo wayla min Cheikh Ahmadu Bamba hurul hayni Ahmadu Bamba rim ko jinaani ila biya borom Tuuba loo way la miin loo wayla min wa xuurul xayni hurul hayni rim ko jinaane feelar xiyaay loo wayla min Cheikh Ahmadu Mbakke hurul hayni Cheikh Ahmadu Bamba rimbo jinaani ila biya lim tagg na bi nabi moo gënal rabbi kenn doo sëriñ bi fii loolu yaay wayla min Cheikh Ahmadu Bamba rimbo jinaani ila biya lim tagg na bi nabi moo gënal rabbi kenn doo sëriñ bi fii loolu yaay wayla min Cheikh Ahmadu Bamba rimbo jinaani ila biya yaa jaara waya jara way nun nga liggéeyal nga liggéey yaa jaara waya jara way nun nga liggéeyal nga liggéey yaa jaara wayal ay Mbàkke nun nga liggéeyal nga liggéeyal nanu la fayal rabbi samaay wayla min ya Ahmadu Bamba hurul hayni Ahmadu Bamba ko jinaani ila biya yaa jaara waya jara way nun nga liggéeyal nga liggéeyal nanu la fayal rabbi samaay wayla min ya Ahmadu Bamba hurul hayni Ahmadu Bamba ko jinaani ila biya sëriñ bi kii la Yàlla yaa yàlla ya ku tax ba daar jóg am nga noo demeek baanil ximaay wayla min Ahmadu Bamba hurul hayni
Ahmadu Bamba ko jinaani fil awliyaa sëriñ bi génnoo ngir ñàkkoon dem nga jeekoon siikun fayakoon yaasal xinaay way lamina Ahmadu Bamba ko jinaani fil awliyaa yaa wax li nga wax yaa wax li nga wax yaa dox li nga dox yaa dox li nga dox yaa jox li nga jox mooti naxaay yaa wax li nga wax Cheikh Ahmadou Bamba yaa dox li nga dox Cheikh Ahmadou Bamba yaa jox li nga jox del sembërëy naa del sembërëy naa del sembërëy naa xol yaa dundal na Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay sembërëy naa Ahmadou Bamba sëriñ bi del sembërëy naa xol yaa dundal na Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay Cheikh Ahmadou Bamba ci sëriñ Tuubaa sëriñ bi wax baag ne tiiriw di teeru xaadim njol maa ngi leen tiim ma albawaay Cheikh Ahmadou Mbacké sëriñ bi wax baag ne tiiriw di teeru xaadim njol maa ngi leen tiim ma albawaay Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Bamba ñëw na sëriñ bi sub del semba fay na bu demba danuy bégal ba bilal tiwaay Ahmadou Bamba borom Tuuba Sidil Muxtaaru moo di ka teeru Sidil Muxtaaru moo di ka teeru xaadim fa daaru daayin na jaay Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba Cheikh Bamba ñëw na sëriñ bi naw naa sa yéene yaatal ga diine woo nit ak jinne daayil na jaay Ahmadou Mbacké xaadim sa diine leer na saw yoon yaatu na sa woote wér na min sil baxaay Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba borom Tuuba Bamba mooy biiru dellu di naxarun nekkaat di baaro di yaay Cheikh Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba nekkaat di baaro sëriñ bi yaa di dëkkaale Allahu taale yaa mala taale yaa saadiyaay Allahu yàlla sëriñ bi yaa mata doyloo amata doyloo yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi samaay yaa mata doyloo Cheikh Ahmadou Bamba yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi samaay sëriñ bi
way yaa ko yelloo amuloo ko nawloo diiwaan nga faloo fawqa samaay Cheikh Ahmadou Mbacké sëriñ bi way yaa ko yelloo amuloo ko nawloo diiwaan nga faloo fawqa samaay Cheikh Ahmadou Bamba yow rek a bégloo rabbi samaay jërëjëf Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu àggale ko sëriñ Mouhamadou Faye yàlla na yàgga tàgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te wér lool mboolem ku ko dégg yàlla doon sa pajukaayu àdduna ak àllaaxira yàlla na Sëñ Tuubaa defal muy suñu pajukaayu àdduna ak àllaaxira jërë ngeen jëf